boo demee ba nekk buur ñu fal la bés boo fallee koo dootoo doon dara bés bu ñu lay dugal ci bàmmeel yaa ñëpp ay yàlla nag du fi jóg fa tabaarakallaahu ñu ne kon na nga nangu ne ponk bi nga xam ne mooy kënu bi tee l'islam première ponk bi mooy tudd baatu seede yi daq lépp lu saxul saxal ki nga xam ne moom moo fi sax te du fi jóge mukk kooku mooy yàlla nga ne ashadu an laa ilaha dara saxul illallahu mu dul yàlla mi nga xam ne mooy dëgg mu ne dugg nga ci diine l'islam waaye yàlla ne du dee de kan nga cay teg wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mu ne nga teg ci ne yonent bi mooy ki nga xam ne yàlla moo ko yónni nit la jaamam la dafay dee waaye nag lépp lu mu wax mooy dëgg ndax du wax mukk lu yàlla wax yàlla ne aatihu laaha wa aatihu rasul la ngeen ma topp jaamu ma gëm yonent bi kenn mënut maa gëm weddi yonent bi man yàlla ma nangu sax gëm da nga may gëm yonent bi waaye boo ma gëmee weddi yonent bi gëmuloo ma boo gëmee yonent bi gëmuloo ma boo weddee ki nga xam ne nii nag mooy ñun ñaar ñëpp gëmuloo yonent bi yow yéeféer nga waaye danga may boole ñun ñaar ñu ànd moo tax kenn mënul wax laa ilaha illallah mu wér dal di mat te teguloo ci muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon lii ki nga xam ne am na ko ana lan lay uti leneen loo xam ne jaram fa tabarakallahu nga teg ci ne yonent bi nee na l'islam bu fekkee ne jëmm juy dox la bopp ba mooy julli képp ku ne jullit laa te doo julli yaa ngi def ni da ngaa fekk luy dund nga dagg bopp ba loola nee na kon julli bu amul ci l'islam jullit nekkatu l'islam taxaw mu ne mooy deuxième ponk mboolem lu yàlla jox yonent bi dafa yónni jibril ne ko joxal ma ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu soxlaa jox ko yoon julli daf ne jibril demal nga woowal ma muhammad mu fekk si muhammad yonent bi rañaan fekk yàlla sunu borom fa mu nekk mu yëkkati julli jox ko ko mais amee mu wàcc seeg moom ne képp koo xam ne bàyyi nga julli yéeféer la kon boo nekkee ci digg ba mu yàgg nga bàyyi ko fi ne bàyyi naa dootuma julli dootuma woor dootuma def nanga boo ne dootuma julli rek yonent bi nee na yow day mabb nga lislaam kon yéeféer fa tabarakallahu mu teg ci ne xus min awwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha diine l'islam ne li ma tax a jóg mooy jokkale mbokk gi ñun ñëpp ñu doon benn bokk ndey bokk baay mu ne kon nag sëriñ bii di nduuti moo ëpple joomaay mu ne ko li nga ko ëpple bul ko ko jaay yëkkati ci nga séddu ko ci ndax ngeen bokk yéen a bokk nga dimbale ko génneel azaka génneel sarax génneel ndimbal bu ko defee mu xam ne yëg nga ko yow itamit nga xam ne yëg nga ko lii la lislaam woote waaw ku ko fi bàyyi dem jàpp ci leneen ci loo jàpp mu ne du ca yem mu ne sawmu ramadan mu ne dangaa diisoon gën fees dell yaakaar ne yaa gën ñëpp man yàlla mi la moom dama la naan diine lislaam ñëpp a yem ndax kullukum aadamin wa aadama min turaabin ñun ñëpp ci aadama la ñu jógee ko te ci suuf la ñuy dellu ndax lu tax aadama ci suuf lañ ko bind kon ñun ñi suñu cosaan mooy suuf moo tax doomu aadama bu génnee àdduna ñu delloo ko ci biir suuf cosaanam mooy suuf waaye ba nga xamee ne loolu am na li nga xam ne mooy yonent bi teg ci lan ne looy ngand lu jaru ko looy ñàkk lu jaru ko bés a ngi ñëw danaa la jël ma yemale la ak président de la république loo ëpp la dara yow nag nga dégg ko jàppee ko neneen yàlla wàccee weeru koor bi nga xëyee ñu ne asalaatu xayrun mina nawm président de la république la julli